waaye ngir yàlla yéen député Sénégal seen doole jooju nga xam ni constitution moo leen ko jox bu leen foog ne ay taalibe yeneen ngeen ay exécutif bu leen foog ne ministre bi moo leen chef déedéet kay mën ngeen a wax ministre bi déedéet ñoo bañ mën ngeen a procureur ñoo lànk ñoo bañ ndax ba léegi yow yónnee woñu lu tax ñu mën a dindi malaanu kiraay Farba parce que nag boo seetloo mbir mi dañuy ñàkk a fay député yi loolu mooy lan ñu ne dossier bi dafa nekk secret waaw ah yéen député yi dañ koy nëbb kon quelle contradiction procureur xam ne dossier bi ministre bi xam ne dossier bi ñoom xam ne dossier bi waaye ñi laaj pour ñu def lu grave a grave mooy dindi lever immunité parlementaire ñooñu muy député yi kenn du leen dañu leen nëbb papier yi mbir bi ñu naan ay lettre loolu mooy dossier lettre procureur général lettre ministre bi ñëw na ci président assemblée loolu mooy dossier loolu de ma faam Aïssata Tall Sall wax na ko c'est la vérité dégg naa keneen ki daal non ñoom xamuñu dañuy jaawale commission d'enquête parlementaire ak commission ad hoc te sama gars yi ñoom ay dóorkat lañ dóorkat politique mais commission d'enquête parlementaire munu ëpp doole commission ad hoc boo xam ne dañuy tànneef pour toroxal ko bokk ci ñoom dafa garaaw pour dindi malaanu kiiraay ko bokk ci ñoom loolu bala muy am preuve yëpp war nañ ko am duñ enquête comme juge dañuy laaj preuve rek Farba lu mu def wan leen ñu ko waaye bala ñu dindi malaanu kiiraayam Farba lan la def waaye ngeen ne li ñu ne kon nañ dindi malaanu kiiraayam Farba lu mu def bu ñu ko def dara ñu ne déet yoo bañ duñ dindi benn malaanu kiiraayam mais loolu mooy yoon mais daa mel ni am na ñoo xam dañu ragal a weddi ministre bi parce que ministre bi xëy na gouvernement bi la fi nekkal te dañu ragal gouvernement bi ak chef du gouvernement non attention gars yi attention achtung histoire retiendra lu fi waaye def ëllëg di ci tontu ëllëg ci kanamu yàlla ci kanamu nit ñi sa biir bàmmeel dañ jël sa xel yi nag bañ bëgg yàlla du rayal kenn ay noonam damay toroxal nit parce que bëgguma ko yàlla bëggul loolu de ay waay gars yi nañ bëggante nañ soppante même muñ bokkul ay parti nañ soppante bëggante Sénégal ñoo ko bokk buñ ko xar ñaar benn bopp la waaye Sénégal dañ ko bëgg a xar ñaar ñi ànd ak man gongo ñi ànd ak man rendi ñi ànd ak man toroxal ñi ànd ak man ñu dàqali seen place yi ñu ànd ak man même bu ñaangoon xamuñu dara jox leen place yu mag yi ci toog wala Sénégal gi fu mu jëm ëllëg. Maître El Hadj Diouf ñu koy fàttali Maître El Hadj Diouf mi ngi ci ligne bi ñu ngi lay nuyu maître. maa leen di fay. jërëjëf ci ànd ak ñun ci waxtaan wi ñuy fàttali ni yow yaay avocat Adji Sarr ci dossier bi duñ ci mën a xuus comme ni nga ko préciser chef de parti nga itam mais maître xam naa dina xaw a difficile ñu dissocier tey chef de parti bi ak avocat bi mais globalement tey jii levé nañu immunité parlementaire Ousmane Sonko ban jàngat bu njëkk nga ci mën a def. dama gis benn genre. En tant qu'ancien parlementaire, vraiment j'ai mal. Quand on sème la confusion du jaxase bopp sénégalais pour gëmloo leen ni dañu violer nu ñuy lever immunité parlementaire yoon bi dañ ko jàdd ma ne nuñ ko jàddee man déglu naa Guirassy ci sama xarit mu ne laaj nañ lii waaye du moom yàlla fait majoritaire à l'Assemblée. même bu bëggoon déglu keneen ci moom kenn du lu demandé daf koy am commission ad hoc bi mooy décidé moom benn la ci les 11 bu ne lii laa bëgg ñeneen ñi d'accord ci lu wëdd jàll loolu violation loi la mais loi moo fi doolee lever immunité parlementaire quand on a changé le poste de premier ministre c'est une loi constitutionnelle ku ci mën dara bu ñu ñëwee wote loi ni di ñu wàññi loi yi wala naa ku ci mën dara. La loi est générale et impersonnelle ti wopp doole kii bi dina léegi Souleymane Niass sama xarit mais d'accord maag moom Souleymane da nga jom mon ami je t'aime bien dégg naa nga ni bu doon une affaire nationale la ñu war a lever immunité parlementaire waaye une affaire entre deux Sénégalais war nañu lever immunité parlementaire
waaw kon daal ku dem rey benn sénégalais wala nga sàkku benn sénégalais wala nga escroquer benn sénégalais nekk député dañ lay bàyyi noonu daal sa mandat yow daal ak kenn la wax daal c'est l'impunité quoi quand on est député daal que les textes d'affaires nationales. El Hadj Diouf est un putschiste. El Hadj Diouf comme dëmm. El Hadj Diouf chef terroriste. ba astafurlah chef voyou. El Hadj Diouf naafeq. naafeq. ay ñi ñoo soxor. allahu akbar. mu ñëwee lay seex. diw mooy diw diw mooy diw. Diomaye mooy Sonko ku yàpp. Diomaye fu mu nekkee Sonko kii di Joola kii di séeréer. El Hadj Diouf seytaane. El Hadj Diouf. ak mën a yàq der. El Hadj Diouf imbécile. El Hadj Diouf traître. El Hadj Diouf doomu xat. El Hadj Diouf doomu haram. El Hadj Diouf. gémmiñ gi fen ba nëpp. El Hadj Diouf mooy le fenkateur numéro 1. El Hadj Diouf mooy tax di fen ngay yokkol bi fen ma ne waay mën naa fen de ay waay kii est-ce que am na benn tur bu gën a fort fen. maître jërëjëf ca kanam. joxe hélas. maître El Hadj Diouf encore maître El Hadj Diouf maître génnate nga maître ñëwate nga mais yow kii di wax nii maître El Hadj Diouf la wala dafa am ku mu nural wala man maître El Hadj Diouf est-ce que yaa ngi diglu sa bopp yow est-ce que yaa ngi diglu sa bopp ok tey daal maanaam mbirum Farba Ngom député yi lañ leen war a jox dossier yi jox leen ay preuve yëpp ñu doog a lever immunité parlementaire d'accord léegi Ousmane Sonko bi gars yi di lever immunité parlementaire am ana preuve yi boobu ba jusqu'à présent ana preuve bi ko Adji Sarr di jiiñ affaire viol ngeen dem lever immunité parlementaire am devant tout le monde te da ngeen koo def fat taxawul sax matul sax une journée ngeen yëkkati mbalaanu kiiraayam te bu Farba Ngom ba léegi nii gars yi yëkkateeguñ mbalaanu kiiraay man loolu laa mere député yi de instant bi président El Malick Ndiaye dama nga mere si mbir mi parce que dafa war a convoquer député yi ñu ñëw lever immunité parlementaire waa ji jébbal ko justice mu def liggéeyam mais xool leen boobu ba léegi ñu ngi wër-wërloo man xaw ma lu ñuy xaar naan dañuy enquête yéen au moins ñii ñoo leen tane parce que ñii teg nañ benn commission pour ñu enquête jéem a xam lan moo nekk si dossier bi balaa ñuy lever immunité te du commission boobu xaw ma 12 personnes lañ xaw ma ñoom loolu moo leen tax a jóg mooy maanaam ñu càmbar mbir mi ba xam jar na yëkkati wala jarul yëkkati du ñii sax au moins respecté nañu yoon ba teg benn commission boo xam ne uniquement pour càmbar dossier bi la balaa ñuy lever immunité parlementaire mais ñoo leen gën yéen ba ngeen yëkkati mbalaanu kiiraayu Ousmane Sonko tegoo leen benn commission gëstuwoo leen ba xam dëgg la laajoo leen procureur ay preuve laajoo leen dara lu dul yéen ñëpp li ngeen taxawoon temm mooy Ousmane Sonko ci kaso bi lii moo nekkoon seen bëgg-bëgg. man daal wax dëgg yàlla man lan ngeen yebee sénégalais yi bëgg naa ko xam de yéen ñii kanam bi leen sénégalais woon ba tax respecté woo leen sénégalais ma wax ngeen nga wax naan ne ay dañoo war a bëggante même buñ bokkul ay parti politique Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar yéen ngeen xar Sénégal ñeent yéen ngeen tasoon Sénégal xar Sénégal ba mu tasaaroo fi mu toll nii gouvernement bi ba mu ñëwee ba léegi ci xarit yooyu ngeen jël sànni fu nekk moom lañ nekk di dajalewaat ba léegi mënuñoo liggéey ndax yéen xar gi ngeen xaroon Sénégal ñoom ñu nekk ci dajalewaat morceau yooyu pour xool luñ koy ñëwaatee woo maçon yeeg téer ñu ñëw taqale affaire yi ngeen ñëw naan ñu Sénégal benn bopp la yéen a xar Sénégal ñaar mais Me El Hadj Diouf mi man Me El Hadj Diouf tamit nga ne maanaam député yi bu ñu voté loi bi nañ bañ ay ndeysaan député yi nañ bañ a lever immunité parlementaire Farba Ngom loolu nga wax yow yaa ngi xalaat loolu yow yaa ngi déglu sa bopp yow yéen daal yéen a ñu gën yéen Ousmane Sonko benn xale bu réew taxaw fee jiiñ ko ay affaires yi yorul certificat médical buy prouvé yorul benn preuve ngeen ñëw ci ay caaxaan ngeen lever immunité parlementaire Ousmane Sonko ci ay caaxaan ba ay bakkan rot ci tey Farba Ngom ñu taqal ko ci ay mbir ci mbirum xaalis assemblée nationale nekk ci procédure normal xam nga ñun sax ñu ngi wax ne lii maanaam gars yi dañoo war a yëkkati immunité parlementaire bi jox ko justice mu def liggéeyam ñun ñu ngi wax loolu mais assemblée nationale ñoom ñu ngi ci seen logique mooy maanaam dañu bëgg lépp lu ñuy def ñoom ñu sàmmoo ak yoon
donte ne man moom bu ma sañoon ñu lever ko léegi nii gars yi doxal quoi mais ba léegi ñoom ñu ngi ci seen procédure normale di càmbar mbir mi di saytu dossier bi ba xam lu ci nekk ba xam jar nañu lever ko wala jaru ko. xam nga ñoom ñu ngi ci seen procédure mais yéen defoo leen woon lii yëpp xew yéen Ousmane Sonko ba ngeen ko wooloo mu ne leen du ma ñëw parce que levé woo leen sama immunité parlementaire ngeen jéem a ñëw jaay doole affaire yi sottewul ba ngeen xëy ci suba rek ngeen levé immunité parlementaire bi ne ko da ngay ñëw nag seetal ma lii ngeen def salfaañe yoon salfaañe loi assemblée nationale salfaañe lépp luy yoon ci réew mi ngeen salfaañe ko boobu yaa fi taxawoon naan ko dof lu fii ñu rëq sa ndigg naan ko fii dof lu ñu rëq sa ndigg tey nag yat bi moo dal seen kaw bu ngeen taxawee di ñu wax ay Sénégal benn bopp la damay jaaxal soo leen taxawee fii di wax waxu yoon ak droit ak loi fii lu fi waay rend rek sa loxo lay naaj de waaw fii lu fi waay rend sa loxo lay naaj te gis nga dossier Farba Ngom bi ku ci dee yaay perte waaw fii ku fi dee sa yaay juraat voilà nii ngeen ñu ko doon waxee nag ku ci dee yaay perte yéen ñu ko doon wax yéen a doon wax ku dee sa yaay juraat léegi la bal dans votre camp xool leen ni ngeen gérer dossier bi mais nag député yi gaaw leen vraiment instant bi coow li dafa bari da ngeen war a gaaw mettre lii en fin ngeen jox dossier bi justice ngeen raxasu ci yéen député yi parce que nag fi mu toll nii leemal beeg bennal bi di jéem a jaay affaire homme d'état doy na quoi xoolal wootee leen plénière ngeen ñëw ngeen teg dossier bi amul sax débat ñëw leen ngeen voté ko ñu jeex Farba Ngom dafa jar lii sonn nañ ci Farba Ngom te xam naa ne fi mu toll nii man lu ma jaaxal dossier bi lim leen jaral jaaxal na ma torop mais dina leer li ci kanam raw li bët man affaire yi dafa war a gaaw quoi parce que comme jàpp nañ ko ci ay mbir compte bancaire boo xam ne mouvement ba ëpp na doole dem beeg dikk bi bari na lool ñu signalé ko ñañ ko signalé def ay enquête xam ne lii am na lu ci rax ay 125 milliards ci benn compte c'est trop ñu jox affaire bi justice ne assemblée nationale yëkkati leen ma immunité parlementaire kii ma mën koo déglu assemblée nationale nekk ci yoonam teg commission pour enquête xool mbir mi ba xam fu mu mujjee moom Farba woo nañ ko moom ñëwul mais nee na Aïssata Tall Sall moo koy ñëwal am na ci droit waa léegi assemblée nationale nekk si procédure normale ngeen bëgg a taxaw di jéem a naan xelu yuuru député wu Pastef yi naan leen bu leen voté lii naan député ma wax muy jaay seetaane naan justice bi respecté wuñ leen ndax buñ leen respecté woon dinañ leen wax lu nekk ci dossier bi waa léegi lan moo waral commission bi kon commission boobu ñu teg pour mu càmbar dossier bi ba xam jar na lever immunité parlementaire ñooñu bu ñu xamul woon lu nekk ci dossier bi est-ce que dinañ teg commission pour càmbar fi mu toll nii dañu nekk ci manipulation pour manipuler opinion bi pour gëmloo nit ñi ne député yi xamuñu lu nekk ci kii bi ci dossier bi mais ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerne 12 personnes yooyu moom ñi nga xam ne ñoom ñoo def enquête bi xool dossier ba xam jar nañu lever immunité parlementaire Farba wala jaru ko ñooñu xam nañ la nekk ci dossier bi te ñooñu la loolu concerné ñooñu nag ñoo fa teewaaleel yeneen député yi yëpp bu ñu xoolee ba xam ne lii jar na ko dañuy ñëw teg ko ci table bi ne jar na lever nañ ko lever bu ko jarul ñu ne jaru ko ngeen bëgg a taxaw di gëmloo sénégalais yi ne député yi sax xamuñu lu nekk ci dossier bi yéen ñii sax xam ngeen lu ci nekk da ngeen a bëgg a jaxase xelu askan bi mais bu soobee yàlla du jàll dossier bi dañ leen di marqué à la culotte fu mu yem neex saa yoo leen génnee wax dinañ génn wax saa yoo leen génnee jaxase xelu askan bi dinañ génn leeral saa yoo leen génnee bëgg la ndëmal dañuy génn leeral dossier bi suñ bakkan lañ ci teg dina leer de bu soobee yàlla baax na rek. ñi nga xam ne rek ñi ngi tëb di daal su dee dañoo tiit defe naa mun nañu dalal seen xel kenn du leen boom waaye nag kenn ku nekk lañ la dénkoon nga yor ko wallahi bis dina ñëw di nga rendre compte de parce que dafay yomb trop li nekk ci réew mi duñ ci dugal suñu loxo parce que ñun duñu ñoom justice dañ koy libérer gis nga corps de contrôle yi bind naa ko fi benn corps de contrôle dootul rattaché à la présidence de la république du IGE du cour des comptes mi nga xam ne chancellerie lañ ko rattaché ñëpp dañ leen di libérer ñu am seen autonomie budgétaire seen autonomie d'action mun a def seeni programme dem def seeni audit suñu paree yóbbu ci procureur su procureur yéexee di yox-yoxi bind naa ko ci livre ñu may leen ñoom ñu tëb procureur saisir directement le juge waaye defe naa du soxla sax ay audit yu bëri ndax li fi nekk ci rapport ku ko génne woon faxas rek mbir mi léegi mu leer loolu coow yi nga gis yëpp nag loolu mooy seen ragal waaye
wax ji li ko andi moo ëpp solo mooy léeg-léeg da ngay am lu la métti ci sa xol léeg-léeg da ngay wax bi ngay wax da ngay am lu la métti ci sa xol parce que réew mu mel ni Sénégal ñu ne bokk nañu ci ñaar fukki réew ak juróom yi gën a ndóol ci àdduna paj bu baax amu fi lekk gu baax amu fi dëkk gu baax amu fi école publique amu fi ndaw yaa ngi jël ay jël désert bi naan dañuy dem Europe ñu leen di torturer ci dëkku naar yi wala di leen jaay comme esclave fii ci Libye ñii dugg ci géej gi bis bu ne ngeen gis image yi c'est intenable ay ndaw yoo xam ne néew yi la ñuy collecté mel ni ay gunóor chaque jour ngeen gis loolu chaque jour ngeen gis jigéen boo xam ne ci saret lañ koy teg pour mu dem wasini léeg-léeg sax mu ñàkk doom ji ci kaw saret bi chaque jour ngeen gis koo xam ne cancer la feebar mënuñu koo faj mënuñu koo defal chimiothérapie fii biir Sénégal chaque jour ngeen gis koo xam ne ci couloir hôpitaux yi lay dee école bi xale yëpp sacrifié nañ leen ñëpp xam nañ lii dootul école nga gis ci jamono jooju ay kilifa yoo xam ne sénégalais dañ leen wóolu ba fal leen bañuy soxla dañoo ñëw fu nekk ne dimbal leen ma ngeen fal ma ñu jox leen réew mi ñu ñëw toog di gundaandaat jël suñu xaalis yëpp détourné ko randal ko xam nga détournement du dara lu dul vol waaye pour rafetal ab saay-saay bu sàccee fii ginaar ñu ne il a volé ab homme politique bu sàccee ay milliards ñu ne il a détourné mooy diggante sàcc ak randal waaye yëpp sàcc la rek ñu jël xaalisu réew mi ay milliards ci suñu pétrole ci suñu gaz ci suñu or ci suñu zircon marché public yi ñu surfacturé ko lu jaroon jar fukk ñu def ko ñeent fukk ci lépp loo xam ne impôt sénégalais yi la parce que jaaykatu caaf bi toog fi di jaay caaf su liggéeyee ba ngoon dugg ci boutique bi am 1000 francs ne xaaral ma jënd lu ma defee sombi pour sama famille ma ngay fay TVA impôt googu la ñuy jël yóbbu assemblée ñu voté ko ñu jox ko budget Macky Sall ak nguuram ñu jàpp xaalis bi di ko randal ñii ubbi ay compte dans des paradis fiscaux ñii seen njaboot nekk à un rythme de vie boo xam ne suñu la nee oto yi seen doom yi di dawal rek da ngay jommi loolu nga koy gis bis bu ne te yàlla may la nga nekk sama position man di xam lu bëri di gis lu bëri léeg-léeg sa xol dafay xaw a jóg te loolu sénégalais bu mu naqariwul rek wax dëgg yàlla doo patriote ñëpp la war a métti parce que am nañu tout ce qu'il faut pour faire ce pays là defar ko rapidement ba mu des nag kilifa politique yi ñu war a am loolu mooy andi yenn saa yi ci waxtaan ñu xaw a dëgëral tuuti mais ce n'est rien c'est pas méchant ma wax ni liñ ci jubloon nag mooy féewale ñu ak sénégalais yi. wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi nag ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqalikook néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bi commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat tàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz
bi